toute la coalition benn bokk yakar té tayji élu yi dajé fi maire yi dajé fi coordinateur zone yi dajé fi les grands responsables dajé fi ay militants dajé fi ñom ñep nénañu ñi ngi fétali sen coloré ak sen japp ci président Macky Sall ñom ñep aussi massa nañu né président Macky Sall la le benn bokk yakar du département de Mbacké moy sen candidat en 2024 mom lañu investir ñom ñep massa nañu né paré nañu pour le grand meeting régional d'investiture ñi ngi déglu la direction du parti ban xol yeen consigne lay joxé pour ñu respecté ko lolu moy li nga xamné moy ñaarelu kaddu bi ñettelu kaddu bi moy ñepp wax nañu né war nañu xol naka lañuy structurer sunu and naka lañuy fekk ba nek kurel ñu ne kon jël nañu décision ñun ñi fi dajé di la l'écrasante majorité de la coalition benn bokk yakar muy allié muy élu muy ministre muy maire muy grand responsable ku li xam parti bi tay xam nga ne li fi dajé fokk na ne yeen journalistes yi vous en êtes témoins ñoñu décider nañu créer ben cadre bo xamné dañ koy tuddé la coordination des responsables de la coalition benn bokk yakar du département de Mbacké danañu dajé wéru di jet def ay réunion tre ben plan d'action dem dans les zones de Touba dans la commune de Mbacké dans la commune rurale fenn fu nek ñu def mëne ay action d'animation pour préparer les élections de 2024 donc day melé lolu moy ñaarali ñettelu pagn yakarna ñentel bi moy exprimer nañ fi nit ñi nu ñu bëgg ku leen jappalé lolu président mi ngi ci kenn ko ne gis li nga xamné non la jappalé gox yi ak gox goxan yi li nga xamné def nako ci ay réalisation tay rek del ci war nañ ci lolu fo na buñ fi non tok diko lim fi ba beut sét du dess waye xamna ni aussi amna ubik go xamne mi ngi commencé am ci ay nomination yo xamne amna ci dekk bi wala ci département bi yo xamne mus fi am kon la ka dess itam nañu rafet ñort nga xamne yo xamne mi ngi ci aw yoon waye lool nañu xamne japp nañ ko te ñi ci dox ñi nga ci dox mënon ak sax ay kilifa diko wër ci mbett waye li ngi leen ñaan moy yeenep ngeen am confiance xamne yeene ji nga xamne am nañ ko ci yeen ak tiofel gi nga xamne am nañ ko ci yeen lepp luñ man ci jappale len ñi ngi ci woon ta dana ñu ko yokku ndax ab soñé kat lu am solo la ci ab and ndax day tax nit ki gëna gor gor kon bay mor ñay dama la jox su ko défé yow tam nga ñaanal nit ñepp su ko défé soxna no ngay waaw inshallah Yeah.